ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse dañ si njëkkee nag réew mi quotidien nag moom mu nga fasal sa xatu njëkkee Thomas Tuchel ak kookee di Edouard Mendy ñoom ñaar ñii gannaaw match bi nga xam ne Chelsea doon na si jàkkaarloo équipe boobee di Leicester te Chelsea door si Leicester ñaari bal si benn mais l'international sénégalais bii di Edouard Mendy boobule match sa wane woon na si boppam bu baax a baax moo tax Thomas Tuchel man koy xamal nan kay yow Edouard Mendy Chelsea gi yaa fay des di nekk numéro 1 yow Edouard Mendy Chelsea duñ la yemale kenn ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Boulaye Dia moomee nga xam ne gannaaw saison ren bi nga xam ne sa la ñëw sa Serie A ba nekk foofee sa Italie moom Boulaye Dia gannaaw match bi nga xam ne équipe am doon nag amal weekend bi moom Boulaye Dia dugal na si benn bii def si ñaari passes décisives moom l'international sénégalais bi ma ngay wane boppam foofee sa Serie A ba sa Italie. Rewmi quotidien dañuy jubali yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record nag moom ma nga fësal sa xeetu njëkkee CHAN éliminatoire 2023 bi gannaaw bi nga xamee ne sunu gaynde lëkkoo yi dañ ci doon jàkkaarloo équipe boobee di équipe bu Guinée te sunu gaynde lëkkoo yi door si équipe bu Guinée bi 1-0 fii si Dakar ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk mi ngi bind di fesal naan Sénégal gii moo gagné duel boobee moom Sénégal mi ngay doxal en attendant match sa retour ba foofee sa Guinée ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Pape Thiaw moomee nga xam ne mooy tàggat sunu gaynde lëkkoo yi moom Pape Thiaw gannaaw résultat boobee nga xam ne Sénégal am na ko si kaw Guinée moom Pape Thiaw mi ngi xamle ay kàddu naan Sénégal gii bu ko gëmee rek dina qualifier si CHAN boobee ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Bangoura moomee nga xam ne mooy tàggat waa Chili mooy waa Guinée mooy moom Bangoura gannaaw match boobee nga xam ne doon na si jàkkaarloo équipe bii di équipe bu Sénégal te équipe bu Sénégal bi door leen ci 1-0 moom Bangoura mi ngi xam ne naan yooyu le résultat bonul ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk yeneen gaynde yi nag ay gaynde basket nañu gannaaw bi nga xamee ni ñoo nga sa qualification coupe du monde ba foofee sa Tunisie Sénégal gii nag carton plein la def ñetti match ñetti victoire. naaw record dañuy jubal stade moom ma nga fësal l'international sénégalais bii di Boulaye Dia sa xat yu njëkkee gannaaw bi nga xam ne moom Boulaye Dia saison ren bii la ñëw sa Serie A ba nekk foofee sa Italie moom Boulaye Dia ma nga siy wane boppam moom Boulaye Dia mii nag gannaaw match bi nga xam ne clubam doon na ko amal si weekend bi moom Boulaye Dia dugal na si benn bii def si ñaari passes yi nga xam ne ay passes décisives nañ koy wax ba tey journal bi ñu ngi fay fekk beneen l'international sénégalais mu nekk foofee sa Bundesliga ba nekk foofee sa Allemagne moom Sadio Mané mi ànd ak waa Bayern nag gannaaw match bi nga xam ne doon nañ ko amal si weekend bi ñoom nag 1-1 nañ ci def kookee de Leroy Sané moo dugal bii wu Bayern na moom Sadio Mané dugal na mais VAR daf ko bañal da koy jox juróom benn bii yi nga xam ne moom Sadio Mané ba mu ñëwee sa Bundesliga ba léegi ma ngi koy dugal mais VAR daf ko bañal moom Sadio Mané mii nag war ngeen ka ñaanal li si des bii bu mu dugalati rek VAR nangul kaka ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Edouard Mendy moomee nga xam ne ànd ak waa Chelsea gannaaw match bi nga xam ne doon nañ ko amal si weekend bi doon si jàkkaarloo équipe boobee di Leicester te waa Chelsea door ko si ñaari bal si benn moom Edouard Mendy mii nag wane na boppam si boobule match moom tamit war ngeen ko defal ay doigt mu continuer nekk si loolee ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Liverpool googee nga xam ne moom Liverpool dafa mer benn match la di dugal juróom-ñeenti bii moom Liverpool bokk na si club yi nga xam ne foofee sa Angleterre sa Premier League ba si histoire ñoo ëppali ñu dugal bii si benn match. stade dañuy jubali suñu làmb nag moom ma nga fësal sa xatu njëkkee gaynde Guédiawaye ñu gën ko xamee si Balla Gaye 2 moom Balla Gaye 2 mii nag gannaaw bi nga xamee ni waa CNG dafa am ay xeeti mystique yi nga xam ne ñoom waa CNG dañu ko interdit si làmb ji moom Balla Gaye 2 nag yëkkati na ay kàddu jëmale ko si Bira Sène moomee nga xam ni mooy njiitu CNG moom Balla Gaye 2 mi nga xamal Bira Sène naan ka yow da nga nekk njiit loo xam ne doo assumer say responsabilité man Bira Sène bett nga ma rusloo nga ma ba tey Balla Gaye 2 mi nga xamal Bira Sène moomee naan ka sama combat Gris Bordeaux bépp xeetu mystique bi nga xam ne indi woon naa ko dañ ma ko interdit ba tey Balla Gaye 2 mi nga xamal Bira Sène naan ka yow dégluwoo kirul Gris Bordeaux ak kookee di Bécaye Mbaye njiit nag su fekkente ni da nga nekk njiit te doo jël say responsabilité matagoo njiit. gannaaw biir réew mi dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax Mundo Deportivo moom journal bi nag ma nga fësal FC Barcelone sa xatu njëkkee staram bii di Lewandowski moom journal bi teg si di bind naan Barça tueur ma ni ko Barça léegi day rey gannaaw bi nga xamee ni moom FC Barcelone am na ndamam lu njëkk si stade am boobee si Camp Nou moom FC Barcelone weekend bii nu génn ñeenti bii la dugal moom FC Barcelone gii nag ma ngay continuer di wane dooleem sa La Liga ba nekk foofee sa Espagne ànd ak staram bii di Lewandowski moom Lewandowski boobule match dugal na si ñaari bii ba tey beneen côté ba ñoo ngi fay fekk Real Madrid googee nga xam ne moom tamit ma ngay continuer di wane boppam sa La Liga ba nekk foofee sa Espagne ànd ak staram bii di Karim Benzema moom Karim Benzema gannaaw match bii nga xam ne Real Madrid da ko doon amal weekend bi moom Karim Benzema dugal na si boobule match ñaari bii di wax ni lii lañ leen indiloon tey si ay robi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneeni robi jàngeen jëf.